الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. su ko defee asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi woon ci bunt bu njëkk bi macha allah bunt bu mag boobu bootoo ñaari bunt yu ndaw ñu nekkoon ci première bunt bu ndaw bi mu nekkoon ñeenti façon gëstu ñu egsi woon nag ci gëstu bu mujj bi muy ñeenteel bi moom lañ jeexal ci bi passé war a dugg si nag ci fukkeelu taxawaay bi ak juróom ci lañ jëm si nga xam ne ñi ngi commencé woon dugg ci wàllu ndëpp nag moom almaaruf bi luxatil arabiya zaar ndëpp mi ngi tudd ci langue arabe zaar arab yi xam nañ ko ñoom dañ koy jëfandikoo kon lan mooy ndëpp lan mooy faj boo xam ne faju ndëpp la wax yëllati mooy façon faj boo xam ne yuqadu fiha xalaqaatu raqs dañ ci organiser ay géewu fecc ma tardidi asma il jan ànd ak di répété ay turu jinne muddata arbata ayaamin diiru ñeenti fan aw aqala wala lu ëpp lu yées ñeenti fan aw aksar wala lu ëpp ñeenti fan ça dépend ci jinne ji ak fi ñuy jote turam su ko defee dañuy def géew boobu di tëgg di fecc ila an tasaadafa ba tombe tilkal asma tur yooyu nga xam ne moom la ñuy répété ismal jinn la si turu jinne ji nga xam ne ni taadda alal marid moo songu ki feebar su ko defee suñ tuddee turam rek fa yanhadu al marid ki feebaroon day tëb ràq seen commencé fecc bila shuur ci loo xam ne du ko yëg commencé di fecc nag fecc koo xam ne àndul ak sago su ko defee nag loolu mooy ndëpp wa fi hasa naw façon bi minal ilaaj ci façon faj bi isaalatu dima day laaj nag tuur deret min zabxi xanamin te mooy dañuy rendi ab xar aw baqar sin wala aw nag fii daa an loxo jote ko bakkanu ki nga xam ni moom moo feebaroon kon kooku itam bokk na ci yim doon faje bi islam di laata ñëw tubaab bi ñëwagu fi wa yujad hunaka aydan ba tey ñi ngi gis dañ fekk xawmun benn yeneen façon nit yu aalijoona baadal amraad ñuy faje leen yenn feebar yi bi ruqya ci mocc lakin mais bi shaklin aaxar beneen façon bu bokkul ak mocc bi ñu wax léegi mooy ban xaysu yenn si joona kalimatin xaasa nga xam ne dañuy ràbb ay baat spécial li hazal hadaf pour objectif bi pour but bi pour feebar bi waye sooxoo naxaa ñu koy tëgg di ko répété bi lahjatin mahaliya ci langu ña koy def benn olof di ko def ci langue olof la koy wax séeréer di ko def ci langue séeréer la koy def bambara di ko def ci langue bambara la koy def joolaa di ko def ci langue joolaa la koy def yu famu minha en tout cas mën nañ ci comprendre inde tardi lañ daan répété mooy anta naasir wa ana saa'id wa anta daif wa ana xawi noonu c'est-à-dire yaay wàcc maay éeg yaa néew doole man maa néew doole waaw wàccal ma éeg nangam yooyu dañ ko daan répété mu nekk loo xam ni suñ daan wàcce jaan ja dangaru jaan wala ñuy wàcce leneen noonu lañ koy waxee di ko moom mooy wàcc man maa yëg moom moo doy man maa yëg moo néew kattan man maa am kattan façon boobu kooku daan nañ ko faje nga dégg ni ñuy répété mais li ñuy wax yépp ay kàddu la yoo xam ni
yuñ mën a comprendre la ba jaan ja dangar ba wàcc wala jiit ja dangar ja wàcc wala leneen loola wàcc. kon beneen ngoog haza aydan pourtant façon bi naw'un min anwaa al ilaaj al mawjuda qadiman fi saaxati sénégaliya fekk nañ ko muy beneen façon traitement bu amoon démb ci terrain Sénégal qabla an yaarif ashab a sénégali bi Sénégal bi peuple sénégalais di laata xam taalim al islam mooy njàngalem diine wa technologiat al européenne al muasara ak technologie européen yi nga xam ne ni ñoo moderne ñu tudd ko ay piqûre ak ay frotté ak yeneen. bi islam ñëwagul nga xam ne dafay ñëw ni nag saar naam ngay tari bi médecine européenne ñëwagul nga xam ni ay dañ la bindal ordonnance booba yii yëpp Sénégal yi xamoon nañ ko waaye nag wa indama jaa al islam bi islam ñëwee allazi daa ila tawxidillah moom mi nga xam dafa oote ni nañ wéetal yàlla al ahadi samat wane ni moom kenn rek moom la ñëpp di jublu ci jublul kenn ma tibyaan li kulli shay ànd ak leeral lépp nag loo xam ne lu dagan ak lu araam haajara ci la quitté haajara ci la bàyyi aksaru abnaa sénégaliyin ñi ëpp ci doomu sénégalais yi til ko tuquus yooyu façon jaamu yàlla yuñ daan aw di ci ut xërëm di ci faje nihaiyan définitivement am na ñoo xam ni bi islam ñëwee rek dañoo sànni seeni mbir li ajli imanihim bil islam ngir liñ gëm yàlla ngir liñ gëm islam moo tax dañ ko abandonné complètement jël lañ amoon gas ko suul bañ ko jàngal seen doom bañ ko jukki parce que islam bi ñoom terme bi ñu doon indi mooy ku tuub toxu c'est-à-dire ku tuub seet fa nga jëm lam nangu nga def ko lam bañ nga bàyyi ko ndeysaan moo tax ñu bëri ci lañ bàyyee waaye wa haajara al baat al axar ñeneen ñi bàyyi nañ maa war a def fii anas bi tahrimihi li nga xam ne gis nañ ni islam indi na texte ne araam na aw karahati wala bugg ko ñoom ñu ne islam bugg na li islam araamal na li araam na li araam ñoo bàyyi loola ma xifzil baaqi ànd ak gàdd nag la nga xam ne islam neewul ne araam na loolu am na ci nga xam ni dafay ñëw lii islam tuddul ni araam na ñoom jullit lañ ñu ne lii kat islam dafay bañ deret damul masfoox mooy deret ji njëkk a naaw su fekkee yaa ngi rendi kooku sobe la ñu ne kon buñ ko ci booleeti waaye nag sarax rendi ko saam ko saraxe ko ñeneen lekk ko kooku islam waxu ci dara ñu applique ko c'est-à-dire lu islam ni te araam na rek ñoom ñu bàyyi ko lu islam bàyyi nag waxu ci dara ñu applique ko boo kooku mooy deuxième groupe bi nga xam ne ñoom lu ñëw rek dañuy seet li ci araam ak li ci dagal amal firqa asalisa quant à troisième groupe bi nga xamee ni ñoo nekk noonu ñoom fa qaamu bi naxti alfazil qadima bi alfazil arabiyatil masuuxa maanaam amal firqa asalisa troisième équipe bi troisième groupe bi minhum ci ñoom fajkat yooyu fa qaamu dañ daan jóg bi naxti alfazil qadima di yet baatu xërëm baatu mocc yu njëkk ya lañ daan jël di ko yet bi alfaasi luxatil arabiyatil masuuxa bi ci baatu langue arabe yi nga xam dañ koo tëgg minha taalimatu haza din al islami al xanif ci yi nga xamee ni ñu ngi koy jàngale ci diine islam bi dañuy jël ci baat yi nga xam ne islam jàngale na ko ñu tëgg ko ci baat yi nga xam ni moom lañ amoon jaxase ko fa waasalu bihima ñu ràbbale leen ñoom ñaar ruqyaahum ci seen mocc su ko defee dañuy jël baat jële tëgg ko ci baatu ñoom niñ ko bëggee
di ko mocce wa min amsilati zalik bokk na ci exemple ci li ma bëgg a wax ni qawluhum daan nañu wax naan saalaali muhammadin waalaali muhammadin picc mbegaan ngar mi hewaande guujuure taw mi gumdu taw mi doon boofu gumdu laari yeeyaani boofu riddu mi hebaani mi nga gis ni saalaali muhammad ak waalaali muhammad seen cosaan mooy salli ala muhammad wa ala ali muhammad noonu la ci langue arabe bi waaye dañ ko tëgg dañ ko yatt si ci seen ñoom niñ ko soxlee ëllëg ñu ne salli ala muhammad ñu ne saalaali muhammad ëllëg ñu ne wa ala ali muhammad ñu ne wa ala ali muhammad ba noppi nag door seeni kaddu mi ngoog su ko defee en tout cas lakinnahum ñoom daal naxatuuha dañ koo yett waxa yaruha ñu changé ko ila shakl ci benn façon wa kaanu yuraddiduunaha daan nañ ko répété amama timsaax ci kanamu jësig awil asad wala ci kanamu gaynde fa yabqaa ba jësig ja wala gaynde ga mujj ka xarufil marid mel ni xar mu feebar la yastatiu du mënati an yataxarrak yëngatu min tilqaa'i nafsihi boo xam day jógee ci coobare boppam nañ dem ba nga xam ni suñ ko tiimee ci jësig wala ñu tiim ko ci gaynde nañ dem bam ni mbapp ba nga xam ne dootu mënati yëngatutu ñu fekk ko fa eew ko kon mbokk jullit yi boobu mooy ñeenteelu gëstu bi nga xam ne mi ngi aju ci première bunt bu ndaw bi nga xam ne mi ngi aju ci bunt bu mag bi mu war a jeex foofu kon su ñëwaatee incha allahu ñu ngi war a song bunt bu ndaw bi nga xam ni mooy ñaareelu bunt bu ndaw bi nga xam ni moo tafu ci bunt bu mag bi nga xamee ni moom lañu war a traité ak ay gëstoom kon fii la ñuy am ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.